asalaamaaleykum wa rahmatullah 94 Walf Sénégal dellu si na di leen char di char mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen char xam naa ne nag daanaka mën naa ne lii moom bëgg moo ci war a wax dama bëgg gën a nëtt rek waaye comme kenn ku ci nekk am nga loo gëstu am nga loo xam ñun danañ ci wax li ñu xam voilà xam nga Ousmane Sonko moom déjà ñëpp xam nañ ni moom dafa am croix wax li mu bëgg a wax ndax dëggu gi nekk ci moom yàlla def ko ci moom moo tax lépp lu mu bëgg a wax dina ko wax voilà bu ko waxee ba noppi nag kenn ku nekk ak ni nga ko gisee voilà xam nga Ousmane Sonko moom li mu wax xel mën na koo nungu xel da koy nungu voilà xaw ma nag ko yorut xel mais ki am xel dëgg li mu wax da koy nungu dara newu ci leneen li ci ay nit di wax rek voilà dañoo bëgg polémique ak bëgg a wax rek waaye daanaka mën naa ni jurul di sori parce que abbé bi xam ngeen ni moom bu fekkee mbirum muuru la moom maanaam diine yëpp a ko nungu diine yëpp a ko reconnaître voilà diine yëpp voilà moo ko reconnaître voilà xam nga nag xam-xam moom daa bari te wuute mais daal bu dee mbirum muuru rek diine yëpp a ko reconnaître voilà xam nga adduna bi dafa am nu muy doxee xam nga sunu dëkk bii di Sénégal dëkku layit la waaw dëkku laïcité la te ku nekk xam na ne dëkku layit la moom ndax kenn ku ci nekk yaa nga ca la nga xam ne moom nga gëm di ko pratiquer na mu waree na nga ko mën a defee voilà kon yaakaar naa ne fii Sénégal moom côté boobu amuñu ci problème waaye nag xam nga am na ay sew-sew yoo xam ne doo mën a xam dëgg li waral yu mel nii di am voilà waaye Sénégal moom ku leen xam-xam ne moom vraiment dëkk layit la moom voilà kon boo xoolee laïcité ci ban dëkk la njëkk a dugg mooy Turquie fa la laïcité njëkk a dugg ci àdduna bi voilà nga xam ni foofu tamit bari na yuñ fa mën a wax lu bari waaye jataay bi du ko laaj waaye xam naa incha allah danañ ci gën a ñëw bu baax a baax waaw mbirum muuru nekk na loo xam ne nii lu am solo la rawatina nag ñi nga xam ne dañuy dund diine voilà ndax soo gisee Ousmane Sonko am courage mën a toog fële ca Grand Théâtre wax lii mu wax loolu lañ soxla woon ci dirigeant loolu lañ soxla ci njiit ndax adduna bi dafay avancer dafay dox te liy yàq adduna bi dafa bari waaw ñiy yàq adduna bi dafa bari borom xam-xam ne dañuy wax ni ñiy yàq adduna toll na ni suuf voilà léegi nag bu fekkee da ngaa jiitu amoo fit yu baree bari da ngay maslaa mu jàll parce que yii gis nga ko doon nañ ko maslaa ba maanaam mujjoon ndax Ousmane Sonko ngi nii wax ci tey ana ñi fi nekkoon est-ce que waxoon nañ ci voilà lan moo tax tey Ousmane mën a génn am courage wax ko kan loolu macha allah dañ ko ci féete li muy wax nag ni moom voilà dafa am ay nit yoo xam ne chaque jamono yàlla daf leen di bind indi leen ci jamono dañuy doon ay nit yu am fit yu dëgër yoo xam ne lépp lu ñu bëgg a wax dañ koy wax Ousmane Sonko mii dafa bokk ci ñooñu looluy dëgg voilà kon am na yeneen i sew-sew yoo xam daal mu ngi ci biir loo xam ne ni daal xëy na bu ñu doxalee ba ci kanam danañ xam ndax am na ay expert ay boromi xam-xam yoo xam ne ni kenn ku ci nekk ni nga koy gisee voilà bu boobaa danañ xam dëgg lan moo waral lii parce que wax dëgg yàlla Sénégal moom laïcité la kenn ku nekk moom yaa nga ca la nga war a ne mu nekk loo xam lu am solo la kon li may wax rek mooy dëkk européen yi dëkk bi nga xam ne ni mën naa ne mooy saytaane ci kaw suuf mooy France parce que ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo ko biral wane ba àdduna bépp xam ne ñoom ñi muuraay dañ koy teral ci seen dëkk boobu te buñ ko bëggee dañ koy wax publiquement ñëpp xam ko kon dëkk la boo xam ne ni dëkk saytaane yi ci kaw suuf boo bëggee xam fi Iblis dëkk ci kaw suuf demal sa France voilà parce que français yi ñoom ñoo bëgg a jaxase àdduna te doonuñu dara nag parce que boo demee ci yeneen dëkk européens yi loolu dafa problème voilà mais France da ngay gis ni problème bi yëpp ñoom ñoo koy indi ci àdduna bi quoi voilà waaye nag dinañ xam ni yàgg ci suuf lañ jëm voilà France moom desaan na ay siècle ci tuuti yàggutul voilà ñu nërmeelu voilà dootuñu doon dara ci àdduna bi voilà loolu moom amu sax ma dem di ñëw ñëpp danañ ko gis kàttanu suñu borom voilà parce que ñoom ñooy jaxase àdduna bi yëpp ñoom la parce que dañuy dugg ci ay dëkki jàmbur bëgg faa indi ay loi yoo xam ni voilà kenn
bëgg ko faa indi ñoom ñu indi ko fi voilà di la imposer te loolu dafa jeex ci àdduna te France xamul ni loolu dafa jeex voilà li koy xamal dafa jeex na mooy ay nit ñu dëgër ñu mel ni ñoom Ousmane Sonko wan leen ni leen nekkatu leen dara ci àdduna bi